mbokki sunu vision daa ngeen jëfate di leen ziar bu baax a baax ci seen émission ambiance nawetaan xam ngeen ni démb zone B génn na ci 4 grands muy génneen bu am solo boo xam ni vraiment attentes yi macha allah ñi ni doon ko xaar mais vraiment c'était vraiment une attente exceptionnelle parce que vraiment ku ñëw ci stade bu démb xam ni daara namoon nañu nawetaan ndax stade bi dafa fees dell macha allah muy 4 grands boo xam ni zone B réussir na ko ñuy féliciter bu baax a baax le président Mamadou Moustapha di féliciter ñi nga xam ne ñoo doon organisation bi comité directeur ci organisation bu am solo bi nga xam ni def nañ ko macha allah donc bu ñu ñëw ci ambiance match bi démb on a vu que stade bi teel naa fees macha allah. premier match bi doon dox ci diggante Bokk Jëf ak ASC Sara kon l'ambiance vraiment gis nañu xale yi supporté nañu sañse nañu macha allah stade bi fees del comme à l'accoutumée mu nekk lu am solo mais bu ñuy xool ci biir match bi muy Bokk Jëf Sara muy match boo xam c'était très équilibré de part et d'autre parce que bu ñuy xool aussi match boo xam ni tantôt Bokk Jëf da koy dominer tantôt Sara dominé ko mu nekkoon match boo xam ne dafa équilibré woon avec aussi de très bonnes appels yoo xam ni gis nañu souvent attaquant Bokk Jëf yi di ko am ci premier mi-temps bi pratiquement amoon na ay occasion yu claires yoo xam ni mënoon nañu ubbi score bi mais ci expérience su Sara bi nga xam ni ñi nekkoon ci axe bi axe ASC Daara ñooñu dañoo compétir ku ci mel ni booy xool Kara ak ki nga xam ne Ibou Gaucher pratiquement ñoom ñoo nekkoon ci axe bi tey c'était tellement fort tellement expérimenté ba ñoom ñoo arrêté lépp loo xam ne jëmoon na ci ay attaques yoo xam ne Bokk Jëf bëggoon na ko daal di jaxase li nga xam ne mooy défense su Sara bi mais de très bonnes appels yoo xam ne seen attaquant Bokk Jëf yi vraiment def ko une très bonne équipe de Bokk Jëf vraiment qui ont vraiment joué match bu am solo mais avec l'expérience de Sara ça n'a pas marché un Sara boo xam ni décisif un Sara bi nga xam ni très expérimenté un Sara bi nga xam ni tey pratiquement un contre un parfois ñu génn am ko ci amin bu am solo boo xam ni gis nañ ko de part et d'autre boo xam ni c'est vrai que le match était équilibré mais gis nañ un Sara boo xam ni pratiquement bu nu génnee rek mënoon nañu gaañ ñi nga xam ne ñoom ñooy défense su Bokk Jëf match bi noonu lañu ba ci 90 minutes mu jeex ñu dem série bi ñu demee y avait un très grand gardien Thier il était tellement décisif waaye maa ngi koy tàggine tuuti xam naa ni démb waa Kër Samba nekkuñu fa moo taxit pratiquement premier coup de pénalty mu arrêté ko pratiquement avec son expérience ñu finalement Sara gagné ko ci tiro bi ñu match boo xam ni buñ ko doon tey calculer 50-50 la match boo xam ne vraiment on a vu que Bokk Jëf ñëwaat na comme ni mu ñëwoon chaque année équipe la boo xam ni ci championnat bi waroon ko bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye aussi expérience su Sara bi nga xam ni moo dem final moom aussi Sara xam ngeen ni bés rek la mën te équipe bu mag la équipe boobu expérience la moom aussi wax dëgg yàlla expérience am ak mën bésam moo ko may tey ci 4 grands yi mu dem final. bu ñu ñëw ci deuxième match bi ambiance électrique diggante Jàmbaar ak Cosaan waxoon naa leen ko fii nee naa la c'est deux ASC yoo xam ni wax dëgg yàlla ay ASC yu mag lañu ay ASC yu mag lañu ay ASC yoo xam ni bu ñuy football da ngay xam ni vraiment ay ASC yu pare ñooy football démb ku ñëw ci stade bi gis Jàmbaar ni ñu mobiliser ni ñu supporter gis Cosaan ni ñu mobiliser ni ñu supporter waaye aussi da ci am solo mooy équipe yoo xam ni bu ñu génnee dañuy sañse ay vraiment gis nañu macha allah ay maillots yu rafet yoo xam ni et puis chapeau aussi vraiment xale yi nga xam ne ñoom ñooy defar maillots yi fii ci Daara gis nañu innovation yi ay équipement yu rafet lañu defar macha allah loisir yu rafet macha allah chapeau à ces jeunes ñu ngi leen encouragé bu baax a baax démb match bu neex match boo xam ne amoon na ambiance électrique diggante Cosaan ak Sara match boo xam ne aussi mën nañu wax ni 50-50 la c'était un match très technique très tactique très physique li ko waral moom mooy ñaari équipe doon def ay recrues yu mucc ay Cosaan ku ko xool démb ak recrues yi ñoom Jé Sarr avec son expérience qu'il a jóge ci ASC Daara Ndoreel
mu nga xam ne aussi championnat lu jóge ayo ñu gis aussi Moussa bu ASC Daara ñu gis aussi ki nga xam ne moom mooy latéral gauche bu Cosaan Demba Yadam nekk ASC Daara une équipe très expérimentée Baara Ngom xam nga recrue boobu dafa am solo moo tax démb vraiment gis nañu match bu neex match boo xam ne aussi jàmbaar ku ko xool démb xool xar kanam bi gis Ahmed très bon milieu de terrain gis recrue yi nga xam ne aussi ñoom def nañ ko te sax dégg naa ñu ci bëri ñëw parce que dañoo am ay jafe-jafe licence te loolu xam naa bu ñu ko réglé ci compétition bi jàmbaar dina xaw a doy waar dina indi équipe bu garaaw ñu gis ni ci biir match bi match bu technique la woon tactique physique parce que aussi c'est très normal parce qu'il y avait de très bonnes équipes de part et d'autre. C'était un match qu'on a vraiment adoré équipe joueuse football nañu ñaari équipe yëpp su doon jox tey 50-50 lañu jox mais finalement bi ñu demee ba tiro bi avec Mamour un très grand gardien aussi qui a assuré hier mu arrêté ay penalty moo tax aussi Cosaan manqué wul benn penalty et c'était sûr que ñoom dañ koy dóor fu leer Pape Seydou gisul sax pratiquement li nga xam ne moom mooy bal bi moo tax finalement Cosaan moo ko gagné ci série tir bi mu nekk na match boo xam ne vraiment c'était très animé gis ñaari équipe yoo xam ne noonu rek la mënoon demee il fallait ñu séparer leen ci série tir bi mais ñaari équipe yoo xam ne vraiment su dee wàllu technique wane nañ ko physique wane nañ ko su dee wàllu tactique wane nañ ko discipline de jeu wane nañ ko mais aussi derrière il y avait deux grands entraîneurs Ahmed ak Flo vraiment ils ont assuré et c'est des entraîneurs yoo xam ni très expérimentés xam football mën a gérer situation saa su ne moo tax ñu gis football boo xam ne vraiment ñëpp kontaan nañu ci li nga xam ne moom mooy 90 minutes yi parce que gis nañu football bu am solo boo xam ne bu set wicc boo xam ne loolu mooy wane ni championnat bi ren dana nekk championnat bu élevé parce que gis nañu ay équipes yoo xam ne ils sont à la hauteur mbokk yi xam naa ni danañu jox dig daje incha allah vendredi la zone a war a génn ci seen 4 grands aussi ay match yu neex yoo xam ni ñu ngi xaar guy gi ay Dandeloñol ay Manko ay teddungal muy match yu neex yoo xam ne aussi zone à vendredi lay génn doon ko bàyyi xel danañ ko topp jàngat ko incha allah ñuy jaajëfal Cheikh Sy bi nga xam ni moo doon cadré nekk ci régie bi di leen jaajëfal bu baax a baax ci ambiance nawetaan ba beneen yoon incha allah.